bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñëwaat nañ sunu waxtaanu koor war a wax tey continué ba tey rek ci ngëneel yi ñu waxoon démb ci koor. ñu ngi doon wax démb ngëneel li nga xamee ne yàlla wax na ko ci koor, jël koor laafal ko ci boppam askanale ko ci boppam moom ko, nga xam ne day wane ne yool ba ca nekk kenn mënut xam dayo ba ku dul borom bi subhanahu wa taala. kon yàlla moom mooy fay jaami ci seen koor ba malaaka yi bind sax ñu xam na la toll, bal yàlla moom moo féetewoo fay gi ndax daraja ju kawe ji mu am. ndax liñ ko waxe léegi, jaam bi bàyyi gi muy bàyyi lépp luy lekk ak naan te yàlla rekk tax, sellal borom bi subhanahu wa taala. te su ko neexoon mën naa wéet jëfandiku te kenn du xam, waaye defu ko ndax bàyyi xel borom bi nga xamee ne moom moo koy fuuglu. kadalika bokk na ci ngëneeli koor itam ñu ne koor ci boppam pakk la, ab pakk la. mooy pakk mooy lan? mooy luy fegal jaam bi koy def ak mooy yàlla, fegal ko sawara. loolu luñ ci tegtaloo jël nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne as-sawmu junna wa lis-saa'imi farxataani, farxatun xiina yuftir wa farxatun xiina yalqi rabb. mu ne koor pakk la mooy luy fegal nit ki la ak mooy yàlla, waaye luy fegal nit ki la sawara. ndax lan? koor mooy lan? mooy téye sa bopp walif bànneex yi, téye sa bopp walif bànneex yi ani shahawaat. ku ne xam ne nag sawara nag moom ku téye sa bopp ci ay bànneex nag kooku mucc nga ci sawara. ndax yonent bi moo ne annaaru mahfuufatun bi shahawaat. maanaam sawara ci boppam yàlla dafa mel ne dañ koo ñage ak ay bànneex. kuy toppi bànneex ba àgg ca day topp bànneex ba àgg ca. te ki woor nag daa dama bànneexam, dafa dama bànneexam, kooku maanaam muccal na ko ci mooy ndax defut li ko yàlla tere, waaye muccal na ko ci sawara ndax mooy na bànneexam. te ki ne itam koor it ki nga xamee ne moom moo woor, yàlla dina ko defal ñaari mbégte yoo xam ne daf koy am. mbégteem moo xam ne si su dogee dana ko am, mbégteem ñangeen su dogee dana ko am. mooy su dogee xam ne luñ ko tere woon dagan na ci moom, muy lekk muy naan. loolu dana ci am mbégte. waaye nag mbégte mi nga xamee ne moo gën a kawe nag mooy mbégteem su dajeek boroomam. mbégte mu njëkk mi ci àdduna la rek, su dogee xam ne xab xiifam mën naa dañ, am na droit lekk, aw maram mën naa dàqu, am na droit naan. itamit ne ak jaamu yàlla mat na. waaye nag kontaan gi gën a mag mooy mu dajeek boroomam subhanahu wa taala ba yàlla bégal ko, jox ko ci ngëneel loo xam ne fii séentu ko woon. kadalika bokk na ci xeeti koor tamit, bokk na ci liy musal jaam bi ci sawara. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ne ki nga xamee ne dafa woor benn bis rek ci yoonu yàlla, kon ci war weeru koor, nee na bis boobu bis boobu benn bis bi dana ko soril sawara walif juróom faril sawara walif juróom ñaar fukki nawet wala juróom ñaar fukki
noor mooy dana ko benn bis rek. kon loolu itam ci ngëneel yi la bokk na ci nga fekkee da lay fekkal sawara da lay taxal dugal àjjana. ba tey jël nañ ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne inna fil jannati baaban yuqaalu lahu ar-rayyaan. àjjana ji boppam am na buntu spécial boo xam ne si yàlla daf ko jagleel way woori ñu tudde ko ar-rayyaan. rayyaan baat bi mi ngi jóge ar-ray gi nga xamee ne mooy mandi naan ba mandi maanaam naan ndox ba mandi masalan ar-ray. kon nee na buntu booba yadxulu minhu as-saa'imuuna yawma al-qiyaama. way woor yi ñoo fay jaare laa yadxulu ma'ahum ahadun ghayrahum keneen du fa dugg ànd ak ñoom ku dul ñoom. nga ne dañuy wax ne ayna as-saa'imuuna ñi daa woor anañu ñu ne ñoo ngi nii ñu dugal leen ca bu duggee ka mujj ca ñoom bu jàllee tëj ko kenn du fa jaare ku dul ñoom ndax teral leen. ndax kon baat bi rek buntu bi tudd gi nga ko tuddee ar-rayyaan rek am na ak dëppoo lool ci ne ndax ak pay la ca way woor yi ci mar mi ñoon mar ak xiif bi ñu doon xiif. kon nga xam ne rayyaan moom kenn du fa duggee kudut rek way woor yi ndax rek ñu mën caa jaare gaaw mën a fekk seenu mar ci xeewali àjjana yi loolu lépp ñu teral leen yëkkati seen daraja ak ràññee leen ak yeneen ñi ci def. kon loolu itam ci ngëneeli koor la bokk. koor it léeg-léeg nit su wooree ba digg bëccëg amaana xeetu gémmiñam xaw a soppi ko tuuti waaye xeetu gémmiñam googu li muy soppi ko tuuti loolu mel na lu amul melo ci nit ñi. loolu xet googu lu teey la fa yàlla moo gën a teey fa yàlla xetuk misk. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañu wax ne la xaluufu fami saa'imi atyabu inda allahi min rihil misk. mooy li nga xamee ne moo gën a teey fa yàlla gën a neex li ñuy tuddee gattug misk. kon loolu itam ci ngëneel yi nga xamee ne jaam bi yàlla defal na ko ci koor la bokk. kon daal koor mu ngi noonu ay ngëneelam yu bari jut nañ ci yiñ ci wax tudd yëpp rek wax nañ ko ci ak yeneen yoo xam ne fii waxuñu ko waaye biñ ci wax tey rek mooy dafay fegal jaam bi sawara daf koy fegalit maanaam ak mooy yàlla ndax niñ ko leerale ci kii xaaj bu njëkk bi. kazaalika itam bokk na ci koor li nga xamee ne nit ki daf ko war a def ci koor mooy nit ki su wooree na téye aw làmmiñam ba du ci wax ju ñaaw, na téye aw làmmiñam ba du ci xuloo ba du ca dàgg sant. loolu lu ñuy def ci koor. yonent bi nee na ida kaana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus wala yasxab. nee na kenn ci yéen su wooree rikkuwaay laa yarfus bu mu di tudd ay wax ju ñaaw, wala yasxab bu mu di ŋàlleeku di wax ca kaw di xuloo ka ŋaayoo. ba ci sax fa in saabahu ahad aw qaatala fal yaqul inni mur'un saa'im. su demee sax ba kenn ba koo dugal ci ay xasanteeka dàggasanteeka saagantaka xeex bu mu ko sax faale, na ko ne rek man damaa woor inni mur'un saa'im, man kat damaa woor. ndax mu mën a téye aw làmmiñam, mu mën a téye ak xuloog moom googa. loolu lépp rek ngir sàmmanteeg orma ji nga xamee ne weeru koor mi ngi ko amee. kon daal loolu rek mooy nit ki su wooree
tekkiwul rek ne daa war a woor mooy dafa téye lekkut naan waaye ne téye yépp mu woor bu mu dugg ci xuloo bu mu dugg ci ab xasante bu mu dugg ci ab dàggasante yooyu yépp kon yu koy